Assalamualaikum, assalamualaikum warahmatullahi. Ma ngi leen di nuyu bu baakha baax. Ginnaw bi ñu saté Yalla jullu ci yoonte bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu daal di nuyu nak kilifa diine, kilifa aada, képp ko xamanteni rek yaangi tok di ñu sétan di bëggé li ci diaspora, ñu daal di lay nuyu ak képp ko xamanteni yaangi safo Ira TV. Nak dama naan loolu rek lay démé boba ak légui nak animé wuñu parce que nak dañu nekkon ci magal ak gam gi loolu loolu mo tax mais ñu ngi leen di contane di leen bëggé. Waye nak tay nak dañu am tarikh bu magté ci réew mi. Ko xamanteni machallah muy mamadou pen ku na xamna ni begal doomu adamay ku febar sax boko setané dal di contane ku mérite boko setané di nga rétane ba tax na defana lol day am solo ñu dal di koy nuyu dal di jall ci mom mamadou pen ma ngi lay nuyu ma ngi lay fay arab fall ma ngi lay nuyu yow tam di nuyu képp kuy sénégalé di ci jétal nak suñu président grand ak lu fu la def dara dañu ni boy dugg ci dëkk moone assalamu alaykum da nga wara ni borom kër gi nak comme mom la ko yalla denk muy président Macky Sall ak soxnam na nga ñu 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 képp kuy sénégal ak ci sénégal di leen nuyu yeen wa Ira TV yeen tam yeen ñi nga xamni da ngeen jox ba ñew ci man yow Aram Fall ak ci Abdou Cham PDC waaw Abdou Cham PDC ñu koy xolé Mame Abdou Aziz ci man tabax ma ngi lay nuyu di la sëram di la ñaanal yalla gudd def ñu def di nuyu képp ko xamni sénégalais la rek muy fi ak bitim rew diaspora bi lepp ma ngi nuyu ñepp di ñaanal yeen ñepp jam yalla may gudd def nak ngeur ngeur le fekk ak tal barke tu barke ma sha Allah amati na solo xam na ni ñu ngi ñew legi dugg ci waxtaan bi ñu daal di nuyu nak ki nga xamni moy sekk la na dara ko sénégal taari bi seigne abdou karim mbacke bi ñu koy nuyu bu baax ci ko ziar sekk ma ngi lay nuyu sama aram ma ngi lay fay di nuyu wat bu baax asel sénégal yeb tarkal la comme ni ko waxe rek jam nga magal bi yepp tarkal liñ ci ñaan yepp yalla nako yalla defal ay xewal ci senegal tarkal la di contane wa tam dogo dogo mi tigel go sunu bay ben nga xamne buñ ne sek na drapeau senegal waye dama ne senegal la ni drapeau bi da ñu rek sambi tigel tarkal mo wala nga tay frek pla no ci sunu wa sama idol la ñu amna solo ba tax na nonu rek lañuy daldi jalle nak mamadou pen ñun dañu gis ni wax deug yalla amna ay jamono ki chaque jour dañ leen di setan ngeen beugal adina di beugal askan wepp nak ma sha Allah ñuy xol nak des fois ngeen ni raar loolu gëdi gën loolu nak mako waral raar lu sax waye nak lo gis rek lélé am lu ñu tek ndax même jigen ñi togg sax bu ñuy défé seen talalé def rosi ba bu ñu lu dem ba ci biir dañuy baral baral bobu même ar bi non la mel parce que lélé nga gis nit ki sax ci télé bi sax sax da fay fekk ni koko producteur bi nga xamni mo bindé pièce théâtre wala pièce film cinéma mo soxlo nit ñoy mu jël ñoy financer ñoy bu boba ñom la ñuy tek ñi nga xamni kër wowo bu leen heure bu yalla ne dañ leen di wo dañ leen di wo film leen parce que ñun temps bi ñu def ni sax sax nit ñu ñuy gis boba benn télé mo fi amon muy RTS waaw temps bobu ñu ngi tourner sax sax bo jamané tay la ak daaray ko waaw té théâtre bu jëk ak théâtre légui dafa du ben moda parce que ñun théâtre lañ doon def bu jëk légui film cinéma mom la xalé yi def té film cinéma du pour population sénégal film cinéma pour tubab la ak pour lépp mota légui nak comme ñom ñi fi film cinéma ñom la borom xaalif bi finance lolu bu ñu neex dara ndax ba légui ñun lañ koy jox rek ndax sunu doom lañuy finance ñi financer sunu doom ñu tourné sunu doom yoy day lay jox ci tour même tour ndaw yi mën na ci cité ay tour rek yo xamné tout temps fu ñu fekk dañu lay lu démé nak comme arko yi waaw comme arko tiki arko yi mom yeuf nak yeen ci gis seen bop fofu bëgg na ñu tek nak du fassa baram ma daal di ñew ndax ku ne xamul na ni arko dakar amon na arko pikin am ñi wax ni defé na ni arko yi amna yo xamné ñu dox amna yo xamné doxul yow ci ban arko ba bokk mamadou pen man ko ma ngi keur ma sa pidi mo ni def comme arko ci la bu té arko bi gën sama sunu do mo ko yor muy lay ci fa ak ñom mama gi arko bo ma lay wax nak muy arko ci gën lay ti bu jaagi ni bu mu yoré arko rek la nekk sama dom dédét lay ti bu mu yoré kakatam lay nekkon sama dom même dior sek ñu nga xamni mu dugay théâtre té mom mu nekkon sama soxla lay ci baara mako man waaw kon lay ci yatt na ak man ñu mëna di
jaakal ak man mais arko yeb ñu ngi li jaxé na da jaar waye man arko digit digit mo leen gëna jégué ci ñen ndax ndax kër ma jaar la nekk ci digit mo ñu yëf nit ki nak fuma lay yëf foom nga bok mais téwul arko yeb lu ñu yëwale ndax sama doom ñoko yott arko yeb ñoko yott kon arko yeb ñu ngi leen di gërëm di leen sante parce que té li xamni ñu xamal sénégal yi ñi xalé yi ñi nga leen di dox film cinéma ñu koy fi mais wax deug yalla fu ñu ne fekk ñu mëna jox nañu ni ciiru papa fu ñu ne respecté la ñu leen seen ciir fu ñu ne fekk ñu mëna ñu dimbali ñu nga jox nañu dal ciir dal machallah lolu amna solo mo mëna tel may wax ni daaré coach bi nga xamné fofu la nekkon ta Cheikh Tidiane Diop nekkon jité won ko ñu ngi koy ñaanal yalla suñu borom yalla ko yalla xaaré aljana yokku aljana ndax itam defena né defna ci réew mi lo xamné adina duñ ko faté may wax ni bi ngeen fa nekké ak ar bi nga xamné yeen ngoy def ta bobu télé yi bari wul muy bénn télé ndax gissoon ngeen ci seen bop ci jamono joon man mi di waxe yow jamono tay la bokkon wa ak dem faale ñom la ben jaay ñom ñu xarsé ñepp ñun jamono tay lool bokkon mais jamono tay bu ñu fa nekké mo ak daara ko ci presque mën nañu ñaari tour la won waye ben presque ben tour la won wa parce que daara ko sa tiyan do moko jito won jamono tay alhadji abdoulaye sek moko jito won moko abou kamara man bimay ñew dakar fekk na ma nga théâtre mais bima ñew dakar ba di dugg ci théâtre jamono tay fala jop nekkon mais ci bir jamono tay bama fay nek fekk na ma nga yor ñaari tour gi ndaw troupe bu ñu wax AS Kambo Angal Mous donc seyd doom aram ngeen moko yor won ak benen troupe bu ñu wax centre social sibrata bobu fatou mbot mi nekkon l'action sociale moko yoro won bobu ma ngi dama am wax won maire fatou ngoy woma yo denk mo